internautes yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkk yéenekaay yi tey mardi di 30 août 2022 dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di l'Observateur ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne moom mooy réewum Inde ak li ñu fas yéene wàññi li ñuy exporté ci wàllum ceeb ñu ne loolu nag boo moywul dina jur ay jafe-jafe fii ci Sénégal ñëwaat nañ itam ci ab waxtaan boo xam ne séq nañ ko ministre de l'eau et de l'assainissement ci jamono joo xam ne ñu ngay njortu ab débordement am ci lii di fleuve Sénégal maanaam ndox ma daal génn ba laal kër yamu dendal. Sud Quotidien dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy njeexitalu mandat bu njiiti réew mi Macky Sall ak daal ñu ne jafe-jafe yañ ca nemmeeku ñu ne te ñaar gën ca fës li ñuy woowee front social maanaam daal li ñuy nemmeeku ci population bi ay fippook yenn jafe-jafe yi wante itam seen majorité ba nga xam ne taxu koo dëgër fële ci assemblée nationale gannaaw bi nga xamee ne benn député rek moo tax ñu am boobule majorité. Walf Quotidien dañoo ñëw ci candidature Macky Sall ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle bu 2024 ñu ne ak la nga xam ne kon mooy xaar waa conseil constitutionnel wante itam ñëwaat nañ ci Barthélémy Diaz mi nga xam ne nee nañ moom daal mu ngay rëbbi fële ca nooru dëkk ba ngir mën a am ay jeunes Benno Bokk Yaakaar indi leen ci booram ñëwaat nañ itam ci suñu gaynde gii di Idrissa Gana Gueye ñu ne fi mu nekk nii nag demam fële ca Première Ligue antuna. Enquête yéenekaay dañoo ñëw ci 14e législature bi ak daal jiboo bi nga xam ne gis nañ ne lu jafe lay doon ci diggante ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi ñëwaat nañ itam ci mbir mu doy waar muy ab ambulance boo xam ne kon gendarmerie dañ ko teg loxo te mu yeboon yamba. Le Quotidien dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy présidence de l'Assemblée nationale ak opposition ba nga xam ne kon ku ne mu ngay bëgg a doon kon président ba ñëwaat nañ sax ci ki nga xam ne kon fësal Ahmed Aïdara Barthélémy Diaz wante itam Lamine Thiam bu PDS ñu ne nag Ahmed Aïdara moom daa jàpp ne daal moom mooy ki war a doon njiital assemblée nationale bàyyeekoo ci opposition bi ñëwaat nañ itam ci ki nga xam ne moom mooy xalif général des Mourides ak woote ba nga xam ne woote ne ko jëmale ci gannaaw bi ñuy waajal màggal gi mu amal ko démb ci bés bu njëkk ci weeru ba safar. Vox Pop dañoo ñëwaat ba léegi ci Serigne Mountakha Mbacké ak daal woote ba nga xam ne woote na ko jëmale si ñi nga xam ne kon bëgg nañu màggal si di fàttali màggal gi wante itam la nga xam ne dinañ ko fa tere ñëwaat nañ itam ci accord bi nga xam ne am na ci diggante France ak Sénégal muy accord boo xam ne dafa jëm ci wàllum justice ñu ne nag lan moo wundu boobule accord kon dikkaat nañ ca. Les Échos yéenekaay dañoo ñëwaat ci mbirum ambulance boobu gendarmerie teg loxo ci ñu ko amal nag ñoom ñooy douane bu Kalifourou fële ci région bu Kolda ñu ne nag lu toll ci 135 kilogrammes chanvre indien la muy maanaam yamba kon moom lañ teg loxo ci boobule ambulance te it chauffeur ba jàpp nañ ko ñëwaat nañ itam ci Dior Fall Sow mi nga xam ne moom dafa bëgg daal Sénégal boo xam ne kumba am ndey ak kumba amul ndey dootu fi am wante itam Sénégal boo xam ne day gën a naat. Source A dañoo ñëwaat ci suñu gaynde gii di Sadio Mané ak nag fi mu nekk nii ñu bëri moom la ñuy waxee gannaaw gi nga xamee ne nag démb clubam boobu la di Bayern ba ñuy amal seen photo traditionnel boobu dafa bañoon daal téye li nga xam ne moom mooy ab kaasub beer pour def publicité boobule beer ñëwaat nañ itam ci ki nga xam ne moom mooy kon Khalifa Sall ak candidature am ab campagne boo xam ne kon ñu ngi koy daal lancé ngir kon jàppale ko si candidature am ñu ne loolu nag Kaolack la ñu choisir ngir tàmbalee ko fa. Le Témoin quotidien dafa ñëwaat ci Abdoulaye Wade ñu ne gannaaw bi nga xam ne fukki at bi mu ñàkkee pouvoir bi ak léegi booy xool sax moom ba léegi taxawaay bu dëgër la am ci li nga xam ne moom mooy languk politique gi. Libération yéenekaay dañoo ñëw ñu ne ci mbir moo xam ne mu ngi am fële ci Tivaouane Peulh ñu ne nag asuwaay soo xam ne kon dañ ko bett daal mu bëggoon a violer ab xale boo xam ne mu ngi am rek lii di juróom benn at fi mu nekk nii nag kon teg nañ ko loxo moom nag fekkoon nañ ko sax ba mu futti xale ba kon bay waaja
yegg ci kawam. ñëwaat nañ ba léegi ci li nga xam ne moom mooy ambulance boobu nga xam ne kon gendarmerie teg na ko loxo fële ca Kalifour ñu ne moom daal fa mu waroon def malade ba kon fa la yebb 125 kilogrammes chanvre indien muy maanaam yamba. Tribune yéenekaay dañoo ñëw ci Serigne Habib Sy Dabakh mi nga xam ne nag kon moom daal nee na mu ngay conseiller président Macky Sall mu bañ a def troisième candidature wante itam mu ngi koy waxaat mu xool bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy première bésub safar démb ak recommandation yi nga xam ne digle yi nga xam ne kii di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké def na ko jëmale ci lii di màggal bu Touba. Las yéenekaay dañoo ñëw ci ab découverte bu ñu amal fële ca royaume du Sud nekk ca Casamance. ñu ne nag booy xool ab réew bu ndaw la bu nekk ci biir réewub Sénégal ñu nag amal ab entretien ak ka fay roi du Sud. bés bi le jour dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy déclaration bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké def na ko démb jëmale ci lii di màggal Touba bi wante itam ñëwaat nañ ca Matam ak daal la ñuy ragal ne lii di fleuve Sénégal ba dina déborder ba daal yegg ci ay dëkkuwaay. Direct News dañoo ñëwaat ci ab hommage boo xam ne dañ ko amal kon kii di Mbaye Diouf moo ko amal jëmale ko ci Lamine Touré mi nga xam ne kon di journaliste boobu ñàkk bakkanam wante itam ñëwaat nañ ci kii di Mary Teuw Niane mu ne nag espace politique bu Sénégal daal fi mu nekk nii jaxasoo na te sax li nga xam ne moom mooy fen daa am daal ñoo xam ne moom lañ jël def ko ngànnaay. réew mi quotidien nag dañoo def ab jàngat ci li nga xam ne moom mooy fracture sociale ak crise économique maanaam daal ni nga xam ne sénégalais yi moom la ñu amee ñii dañoo am bëri le lool mu ne ña ca des nekk ci ak ndóol gu métti ba tax loolu nag ñu def ca ab taxaw seetlu. ñu ne nag lan moo tax effort yi nga xam ne njiitu réew mi mu ngi koy def ba léegi daal sénégalais yi daal dañuy dund li nga xam ne moom mooy dund gu cher gi. L'info yéenekaay dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy élection futur président bu assemblée nationale. ñu ne nag booy xool sax beneen xeex la boo xam ne mu ngi xaar lii di coalition Benno Bokk Yaakaar. Stade yéenekaay dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy dellu si Kalidou Koulibaly gannaaw bi nga xam ne nag kon amoon na carton rouge ba ñëwaat wante itam ki nga xam ne moom mooy naataangoom bii di Edouard Mendy. Sunu làmb nag ñoom dañoo ñëwaat ci mbër mi nga xam ne moom mooy Lac de Guiers 2 ñu ne gannaaw bi nga xamee ne nag ñàkk na Gris Eumeu ak Tapha Tine ndax Modou Lo fi mu nekk nii nag kon dina jàmmarloog moom. dañ koy jeexal ak l'évidence quotidien mi nga xam ne nag ñoom dañoo jàpp ne gannaaw taw bi nga xam ne amoon na dëmb ci altine ji li nga xam ne moom mooy plan Orsec daal dafa mel ni dafa delluwaat ginnaaw ba fañ ko tàmbalee woon. ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy xalif général des Mourides ak daal digle yi nga xam ne démb wax na ko jëmale ci màggal Touba bi ñuy waajal wante itam 125 kilogrammes yu yamba yooyu nga xam ne jàpp nañ ko ci ab ambulance muy mbir mu yéeme.